أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وخير خديم وسلم mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di shahr Ramadan al mubarak ñu jiital ci nuyoo bi ziyaar ba Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq ba mu mottali mboolem yéene yi ñu ngi leen di nuyu nag di leen dalal fii ci seen rajo télévision As-Salamiyya TV mu doon nag jataay bu am solo bi nga xam ne dinañ ko fas yéene ànd ak yéen ci seen émission bi di alxalam doon émission boobu dinañ ci ànd ak yéen ci alxamis bu jot bu 21h jotee fii ci rajo télévision As-Salamiyya TV mu doon nag émission bu yaatu boo xam ne dinañ ko jagleel pàcc yu yaatu ci biir ginnaaw waxtaan wi daañu jàngat xasida bis bi waaye itam focus di suur mu doon ay gëstu yooyu dañ koy jagleel mag ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak ku baax ki Cheikhul Khadim ci biir émission bi tamit di ngeen ci am xikmatul yawmi mu doon ay xikma yi nga xam ne lu mën a jariñ jullit bi la ci loolu kon di ngeen man di ànd ak ñun alxamis bu jot ci jataay bu am solo boobee di alxalam jërë ngeen jëf